Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et ci invité yi gis nañu ki nga xam ne nag moom moo di la chanteuse de tous les temps di Dieyla di xale boo xam ne tamit bu mën li muy def la ñëw imposé boppam ci li nga xam ne moom moo di showbiz tey sa relation moom lan la. moom sama jigéen la. et puis nit ku baax la. sooy bu télécom tey fu mën a yegg loxoom génn ci. parce que maag moom iPhone 6 lañ tàmbalee. ba tey iPhone 15 Pro Max. ba tey Samsung ba tey lu ne kon ni moom sooy bu fu mën a yegg doole Dieyla mi wàcc ci. parce que bu ko neexoon mu ne artiste la sañ na dem fu ko neex jëndee fu ko neex bu ko neexoon mu ne artiste la bu woowee iPhone sax mën nañ ko may téléphone. mais dañuy déedéet moom lu mu soxla ci man la ko jëndee te yàlla xam na ne amul fukki dërëm boo xamante ni bés naa ko may Babelende bu dikkee dama koy jaay ba mu jeex tàkk teewul lépp lu mu ma soxla ci man la ko jëndee kon moom tey bu dëkk bi doxee loxoom génn ci waaye bu sooy bu télécom yeggee fenn fi tamit loxoy Dieyla mi tamit génn ci. Aïcha ma chérie nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay seen bu baax. ak jàmbur ci loo ne. maa ngi nii maa ngi si jàmm alhamdulilah. kañ nga yegg si. bon yegg si naa yàggul dara de. maa ngi nii waaw ñu lay félicité bu baax. merci beaucoup merci beaucoup. Aïcha lan ngay wax ci li mu wax. waaw moom nit ku baax la li mu wax rek moom moo baax wax dëgg yàlla parce que mënoon naa ñëw ci place am mu may xatal mais son yi bu ko xam Sénégal koo wax mu ne la boo ñëwee si place am dina kaf ak yow dina réew ak yow donc moom moo ma wan loolu ba tax na man ma jàpp ko sama jëkkër jàpp ko ba wóolu ko bàyyi ma ñëw ci bésam donc kon moom moo baax li may wax yëpp ci moom la nekk moom moo baax wax dëgg yàlla sama frère la sama lépp la di ko ñaanal ci place bi yàlla ko ci yàlla defal ay ndam yu bëri waaw mi ngi noonu. mais fan si nam nañ la karam Dieyla. non man maa ngi ñëw léegi incha allah après koor Dieyla. non après koor gi dinañ gis lu doy waar ci Dieyla incha allah waaw ñu ngi ñëw. Aïcha merci beaucoup jaajëf. inauguration place wala showroom ki nga xamante ni moo di son yi bu télécom le porteur de voix ki nga xamante ni yow la jeune yu bëgg bu si ta ñu ngi lay xaar. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli sant bi di sant àdduna di sant tamit fi ma ñëw nii parcelle xam rek di nuyu son yi bu ak ñoom Abbas télécom Seexuna ndeysaan ñoom ñëpp gars yi ay borom baax lañ quoi waaw ñoo ma woo waxal ma inauguration bi mais il faut que ma ñëw fi quoi ndax son yi bu jëflante nañ xamoon nekk na daal nit bu baax moo waral daal ñu def si waay quoi. ok mais son yi bu yàlla suñu borom dimbale ko mu nekk xale muy dégg ay critiques de gauche à droite en tant que jeune tey boo amee yenn kàddu yoo koy jox pour conseil lan lay doon. waaw lu ma koy conseil rek di ko wax ne xam nga rek maanaam milieu bi moo demee noonu showbiz la waaw te son yi bu moom maanaam kenn dootu ko présenté si affaire bi daal waaw nit ku baax la te xam nga waaw mooy loolu kenn dootu ko présenté sax ba pare liggéeykat la xam nga waaw mu ngi dem ba bitim réew di génn di jënd ay bagage ñu koy wane lépp muy dóor waar daal moom dañ koy ñaanal daal yàlla defal ko jàmm bu baax a baax defal ko ay place yu bëree ngay teewal jeunesse bi ñu gis ni récemment gis nañ ñaari étudiants yoo xamante ni rey nañ leen fële ca diwaanu université bu Saint-Louis bi nga yëgee loolu en tant que porteur de voix ngay teewal ndaw ñi la nga yëg sa xol. waaw lu may yëg rek di wax ne rek xam nga maanaam Sénégal maanaam nañ gëstuwaar xool xam nga waaw maanaam ñu defaraat taxawaayu daal xam nga rek ndax loolu métti na te buusu tama ko xam ni jeunesse bi la fi nekkal xam nga waaw ñuy sensibiliser jeunesse bi bu baax a baax a baax waaw dañuy ñaan yàlla nag yooyu jóge fi daal mu dañ fi incha allah. Wally Seck ne day bàyyi musique te yow nga ni woon Wally buñ ko téyewul dina mës a rey nit na commissaire wax ak moom sapeur pompier génn police génn gendarmerie génn bi nga dégg Omaro ne Wally day bàyyi musique am nga loola metti. waaw am nga loolu moom man si waxu si gémmañu gaay laa ko déggee rek mais nday mbili gi moom déggoo ko moom wax ko si gémmañu waaw loolu moom damay bàyyi ba nday mbili gi génn wax ko moom mun si wax ko waaw ndax xam nga rek bu boobaa ba du métti ci moom waaw rek non te ñaanuñu yàlla loolu sax ñaanuñu yàlla Wally Seck bàyyi way ndax Wally Seck moom ñaata ay junni doomu aadama ñoo koy topp mu leen di bégal ñu koy déglu. est-ce que boobaa niveau bi du wàcc kon. non niveau bi moom du wàcc ndax niveau Wally Seck moom instant muy ci kaw a kaw waaw bàyyi way moom taxul sax niveau bi wàcc ndax xam nga rek waaw borom disque d'or Wally Seck mooy borom disque d'or loolu kenn dootu ko présenté Sénégal ndeysaan bilaay élection yi lan ngay woo ñi nga xamante ni ñooy opposants yi ak ñi nga xamante ni ñoo di parti au pouvoir parce que Sénégal bëgg nañ jàmm daal ci dellusiwaat ñu daal def ay élection yu jaar ci yoon pour gagner ñu xam ni kooku moo war a diriger Sénégal. waaw loolu la ñuy ñaan yàlla xam nga di ñaan tamit détenu politique yi des ci prison bi ñu ngi ñaan président na leen bàyyi ñoom ñëpp waaw muy ñi jàpp ci manifestation yi ak ñi nga xam te ay détenu politique lañ nañ booloo ñoom ñëpp ñu bàyyi leen Sénégal mu ne xam nga nekk ci stable bu baax waaw ñun ñu gën a mën a am jàmm quoi loolu daal lekk na loo xam ne dañ koy ñaan daal waaw di ko ñaan président nag bu baax a baax a baax ndeysaan noonu la demee mais kontaan naa trop nag waay bëgg naa ci yéen ndeysaan. C'est bon, hein? Ah, c'est bon. Malick.
ni pare nga. yaa ci def kanam. Aïcha sooy bu ba tey rek say naataango daal di ñëw mu ngeen délégation CSB daal di teew ki nga xam ne moo di Assane Fall Global Textile moom it daal di teew sa wet looy dundee. di xanaa di am mbégte ak kontaante rek parce que li ma koy waxee chaque jour sooy bu télécom fu mu mën a yegg tey loxoy jili CSB génn ci parce que ñii bokk nañ ci ñi nga xamante ni dañ maa dooleel franchement dama daan toll ay jamono di jënd di jaay su ma ñëwee dañ may jox bagage ñoom ñii jili surtout Matar mi su ma dikkee dañ may jox bagage su ma demee jaay toog une semaine pour ñëw fay leen kon ñii tamit sooy bu télécom ak fu mu mën a yegg ñii seen loxo génn ci loolu nag dafa nekk loo xamante ni dama leen koy sant di leen ko remercier di ci kontaan surtout ci jili muy nit koo xamante ni suñu frère la nit ku baax la et puis idole la royukaay la moom nit ku baax la déggoo ko ci dara teewul liggéeyam mi ngi dox suñu borom mi ngi koy dimbali bu ko neexoon fi ñu dégg ñëpp mën nañ ko fa dégg teewul ñi ngi koy dégg fi ñu dégg ñëpp sax waaye taxul gisuñu ko fi ñu gis ñëpp parce que tey benn sooy bu mën nañ ko dégg ci réseau yi muy def lu ko saf di ruube di wax waxu def teewul tamit image am di génn mais jili tey mën nga dégg turam mais ñu bari tey bu génnoon ci mbedd bi xamuñu ko boo dikkee place am da nga koy jaawale ak ay employé am kon di ci am mbégte ak kontaan ci teew fii ñu teew gi ñu teew fii Aïcha comme dafa xat te mu dafa xaw a tàng xam naa dañuy bàyyi ngeen saafante rek ñeneen daal di ñëw Aïcha Assane Fall looy yokk ci loolu. waaw di am kontaan di féliciter suñu frère. parce que li mu def nii ndaw réew war nañ ko mën a bàyyi xel war nañ ko mën a roy parce que lii référence la kon dañ koy ñaanal yéen oyof parcelle bi mu tijji ni mu xatee nii yàlla na boole chaque jour client ñëw di ko jënd si lépp lu mu wàccee rek balaa une semaine mu jeex ci barke alxuraan karim de toute façon daal kontaan nañ bu baax a baax fierté la te aussi tam ba mu ñëwee ñëw sañ fi parcelle kon mbégte la si ñun ñu si am kontaan bu baax. Aïcha le frère de Djily. waaw ñu ngi ziar ñëpp di wax am nañ contentement vraiment si teew fii parce que soin bi moom suñu frère la depuis lu yàgg la aussi ñu ngi bëgg si bu baax a baax di ko féliciter di ko ñaanal bonne continuation suñu borom def si barke ba yeneen ak yeneen topp si quoi vraiment Djily mi ngi remercier bu baax mi ngi yóbbante nuyoom tamit ni que vraiment bëggoon na teew tey mais dafa xaw a xat si moom moo tax tamit ñëwul. ma sànni ko xeer balaa ngeen dem am ngeen patron bu doy waar. non wax loolu xam nga rek dëkk bi demee quoi waaw vraiment ñu ngi remercier ñëpp quoi ñu ngi remercier ñëpp vraiment jaajëf merci jërëjëf. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et